ñoo ngi leen di dalal ci jataayu xam-xam bi jëm ci mbay tudd yeete fii ci sunu chaîne YouTube ñun Mas Agri ñu ngi ànd ci émission bi nag ak Solevo mi nga xam ni mooy indi produit yu baax yi gunge baykat bi ci campagne am maa ngi tudd Mohamed Seck di liggéey fii ci société bi tudd Mas Agri nekk Kaolack ak Ndar. tey nag benn ñax mu doy waar lan bëgg waxtaanee ñii ñu ngi koy tuddee xay sil ñii naan xay suul ñii naan ndiiraan ñii naan digi jëbi ñii naan siparacé ci tubaab wante daal li wérte wóor mooy ñax mi nga xam ni moo gën naqadee gérer surtout ñun ñi nga xam ni dañuy faral di bay mbayum dër. ñax mi ku ko seetlu gis ni ñax la moo xam ni xob yu sew la am reen yi taxu ko sore loolu wante jafe-jafe bi mu lay indil mooy soo ko reyee tey ci suba bu ngoonee nga gis beneen génn ci wetam nga topp di bay te mbay mi du jeex. moom nag soo ko seetloo ba nga génnee ko futti reen bi da nga gis ni dafa am benn gàncax goo xam ne mën na jàpp ne mooy ndey ji moom ngay faral di xeexal wante am na ay doom yoo xam ne suul na leen bis boo daggee reen boobu rek wala sulli ndey ji rek da nga gis yeneen yi jóg ñoom tamit toj suuf si génnee seeni xob commencé màgg loolooy jafe-jafe bi nga xam ni moom moo ci ne. bu ko defee yow mi nga xam ne nag yaa ngi liggéey sa mbayum dër doo tàggoo ak ngoos-ngoos bi doo tàggoo ak produit yu bare ndax li xaw yéeme ci moom mooy amaguñu produit boo xam ne exactement ci biir campagne bi ci diggu mbayum dër mi mën nga ko traité mu rey ñax mi rek sélectionné ko ba pare bàyyi fi mbayum dër mi nga nekkee woon. loolu mooy jafe-jafe bi nga xam ne nag pour contourner ko faaw ñu seeti pexe mi ñu am nag bii la mooy ñi ngi nii ci mois de septembre fii ci benn tool biir Waalo nga xam ni war nañ bay fii soble suñu fi waree bay soble nag ñax mi nga xam ne taxaw na moom la ñuy pomper raafal produit la boo xam ni day jaar ci xob bi wàcc ba ci reen bi topp reen bi rey yeneen doom yi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf si te yooyu après ñooñ naroon sax. bu ko defee dañuy boole ñax mi nga xam ni ñaxu ndiiraan digije xaaxaam yeneen xeetu ñax yëpp dugub picc yeeg yooyu yëpp mu boole leen éliminer leen bu ko defee ñun suñu demee ba nga xam ne defaat nañ suñu labour wala ñu ñëw commencé suñu campagne ñax yi li ci ëpp wàññeeku na lii sax ci ñax day tuuti ba nga xam ne dinañ mën a dérouler suñu campagne te ñax mi am lu ci rëcc tamit boobu topp ko dina yomb ak ngoos-ngoos wala produit. kon yow mi nga xam ne yaa ngi waaj a dugg sa campagne su fekkee leer na li defee ne nga ñetti semaine balaa ngay nekk ci liggéey bi ñax mi mën nga dugal ndox wala su nekkee ci nawet la nga bàyyi ba ñax mi jóg taxaw su fekkee nekkul ci nawet da ngay dugal ndox ba nga xam ne gàncax gi dina jóg nga ñëw pomper produit bi ci kawam produit bi nag dina def ci gàncax gi pour liggéey ci ñetti semaine gannaaw ñetti semaine boobu di nga ci mën a def li nga bëgg def en toute sécurité. bari na sax baykat yoo xam ne suñ dugalee ñax ba mu xam ne ñax mi ngi commencé wàcc rek ñoom dañuy jaar ca wet ga dem suul yeneen gàncax yi nga xam ne bëgg nañ ñu nekk ca tool ba foofu. waa Tàmbaay miin nañ ko torop ñuy tracé gerte noonu la ñuy def ñenn ñi suñuy tracé mboq tamit noonu lañ koy organiser ba nga xam ni su ñax ma li commencé wàcc rek ñoom fekk na seen ñax bi nga seen gàncax gi ñu bëgg bay mi ngi commencé jóg. kon yow mii di wàcc sa campagne bëgg rëcc ci ñaxu ndiiraan bi ak yeneen xeetu ñax yi maa ngi lay conseiller nga jël bii produit di Glyphadère sachet 100 grammes bi benn ngay jël rek def ko ci pulvérisateur 16 litres traité ko incha allah di nga ci am ndam te doo am jafe-jafe sa biir campagne ndax ñax mu bare di nga ko éliminer noonu.